jara am maam Cheikh Ibrahima Fall. ilaha illallah la ilaha illallah. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki talibé yi noo ngi fii ci armeel yi ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina xam ngeen ne ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne mooy bisu Cheikhul Khadim bi waxoon ne bu dikkee nañ ko ci santale yàlla ndax lépp lu mu doon wut ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko amee xam ngeen ne talibé yëpp nag ñi ngi ci barab bi fees fi dell di siyaare di sàkku yool waaye tamit di siyaar jëmm ji nga xam ne mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina nga xam ne diir bi nga xamante ne bii jox na boppam Cheikhul Khadim di ko liggéeyal guddi ak bëccëg suba ak ngoon saa su ne ci lool rek la saxoon waaye ci la dégtal mbokki taali ci la moom itam ci la wonoon mbokki taalibe yëpp nga xam ne ñoo doon sàkku si ci Cheikhul Khadim waaye yoon wi nga xam ni moom la ñuy war a mën a jaar ba am dara ci Serigne Touba fii ci barab bi rek tey boo dugg see fu ne la waaye bàyyi ko di sàkku si tuyaaba waaye tamit di ñaan si ay aajoom ngir rek bëgg bis bu tedd bu màgg bi nga xam ne fekke nañ ko ren di ñaan sama borom doog def ñu fekke waat ko déwén ay déwéni te lépp luñ fi ñaan suñu borom nangul na ko dañuy dugg ci biir barab bi fekk fi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo dëkk ci siyaar si ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom la Serigne Cheikh Fall jëmm teg ci barab bi ku ci mel ne Baye Serigne Moustapha Mbodj sëñ Amdi Mbodj ak Baye Ndiogu Ndiaye ñoom ñi nga xam ne ñoo yore bërëb bi ñu wax nu nan la ñu nekk tey ci fii ci bërëb bi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi ko fu ne di siyaar si ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu ngi fii ci barabu maam Cheikh Ibrahima Fall ak Baye Sarax Pen Baye Sarax nag moom bokk ci ñi nga xam ne saa boo xamante ne bii rek bis bu tedd bi ñëw na Serigne Cheikh Jëmm Fall moo ko fi yabal moo mbokki yeneen magi taalibe yi nekk foofu ci Mbàkke ñu ñëw fii ngir di jàppale Baye Ndiogu Ndiaye ak Baye Moustapha Mbodj ci nekk nga xam nekk nañ ko fii di saytu barab bi ndax xam ngeen ne saa bu bis bu ñëwee rek barab bi dafay xat mbooloo mépp di ñëw waaye tamit ñu ñëw di ko jàppale ci Sara naka ngeen nekk fii ci bërëb bi mu mel ne mbooloo mi yëpp ñu ngi ñëw di siyaar si. yéen Lamp Fall ni ngeen mel ci jamono da ngeen cee ne rek waaye xamu leen ko ndax yéen ay rajo Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall yéen donc yéen a yëkkati seen ab rajo dikk tege ko teg ko Lamp Fall ca Paleen muy rajo Lamp Fall ñu tuddee ko Cheikh Ibra kon nun sañ wëlbati ku ñëw fii mu teg nu fii. dinu laaj loo lii ba waxtu jot nu di teg ko ci loxoom moom nag moo xam nu mu koy def waaye nun xamuñu ko ndax nun dañ noo yónni rek nu di taalibe te li nu war muy lu rafet moo di dox ko ni mu ko war a doxee bi mu nu yëkkatee danoo teg ci loxoy kilifa ndax am di Mbóoj la nu fekk fii mu ànd ak ki yar ànd ak ki teggin ànd ak sutura ànd ak teraanga waaye nag fi mu ne na la wóor yàlla ne balaa waa kër gaa lekk sax am di dina ñëw topp toonu ba noppi ñu door a dem kon nu di ko ci sant yàlla ak yonent ak sëñ Tuubaa ak Seex Rafaan. lu mel ne fii waxtu yi da ngeen fi nekk saa su ne ba ci guddi géeg yëpp mbooloo mi dañuy gën di ñëw ndax am niñ ko war a saytoo dëgg ci mbooloo mi ñëw ak kenn ku nekk ak fa muy bàyyi ko ñëw ci nit ñi bokkut ñi nga xam ne kenn ku nekkay ñëw xëy na ñi nga xam ne lu baax moo leen tax a jóg waaye am na ñeneen ñoo xam ne leneen moo leen di tax a jóg. waaw ñooñu ñëpp danoo yor lu mat fukki yet boo ñëwee ak baax nu fekk si la ndax loolu la nu sëñ Modou Aminta jàngaloon boo ñëwee sa leneen rek nu bàyyi loolu nga nekk nun fekk la ca la nu sëñ Modou Aminta jàngaloon mu di yaru ak i teggin ak sutura ak teraanga xam naa ne na la wóor ne wóor ci yàlla ne du nu xuloo kenn du nu xeex ak kenn bu nu la waxee wax la li nuy war a def ne nii la nu bëgg loolu amul solo loolu dong lañ koy defee maam Cheikh Rafal nag amut fu mu yem waaw. la mu waxan rek Serigne Touba daal mi ngi mel ni dattab guy ci ndax bu ci dar fa mu dar rek la xam waaye nun kat na la wër yàlla ni nun sant nañu yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Cheikh Rafal waaye nag sant na Serigne Modou Aminta mi nu yar teg nu ci yoon ba nu mën a ñëw toog fii ndax fii kat ku ñu fi toog dañ laa defar ku ñu defaru doo mën a toog fii waaw loolu moom lu ma xam la te Serigne Modou Aminta danoo defar ma di ko sant nag di ko jox ngërëm te di ko ñaanal fu ma toll yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba defal ko ngëneel ca àjjana ya muy ca juróom-ñaari àjjana ca àjjana ya jëgg na kawe rek sëñ Modou Aminta ne ca tiim nu barkeb Cheikh Rafal. la ilaha illallah la ilaha illallah Fall ndimbal ak yërmande saa yërmu baatin doole Cheikh Ibra barke sëñ Fall barke sëñ Fall. noo ngi fii ci barab bi barab maam Cheikh Ibrahima Fall
Baye Ndiogou Ndiaye moom nga xam ne moo ne ci barab bi moo yore bërëb bi nga xam ne waxtu yu ne moo Serigne Amdi Mbodj Baye Serigne Amdi Mbodj moom la fi nekkal moom it muy jëwriñ joo xam ne ku baax ki moo ko fi teg Baye Ndiogou Ndiaye mii nekk fi ak moom saa su ne ñu nekk di saytu barab bi waaye nag saa boo xam ne comme ni ñu ko waxee léegi rek bis bi ñëw na muy bis bu màgg bu tedd bi di bisu Cheikhul Khadim bi mu waxoon ne saa bu dikkee nañ ko ci sant la yàlla ngeen xam ne mbooloo mi fu ne la ñuy bàyyikoo di ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba waaye tamit di ñëw di siyaar si barabu maam Cheikh Ibrahima Fall bi Baye Amdi Mbodj ak Baye Ndiogou Ndiaye ñoom itam di sàkku ci yeneen i mbokki taalibe ñu ñëw jàppal leen ci liggéey bi gis ngeen ku mel ne Baye Sarax Pen mi ngi ci biir bërëb bi ak yeneen i magi taalibe Baye Ndiogou boobaak léegi yéen a ngi fi te mbooloo mi fenn fu ne ñu ngi bàyyikoo di ñëw ci bërëb bi barke Cheikh Modou Fadil waaw moom de fu ne doomu aadama nga fay jógee di ñëw ci barab bi sant nañu yàlla ndax ren moom sant nañu bu baax ndax ni ñu ko doxalee daal bëgg nañ ci lool murid yëpp it bëgg nañ ci ñoom ñi nga xam ne ñooy sikar sax am nañ ci mbégte moo xam ne mosuñu ko am ba démb ci guddi sax dañuy sikar ba noppi fexe ba gis ma ni ma ñaanoon loolu nag dañ cee am mbégte moo xam ne bii mosuñu ko fee am ndax daaw am nañu lu ñu jànkanteel fii doo xam ni dafa metti lool ndax bi ñuy sikar am na ñoo xam ne attun ñu kaddu daa idaaxa idda ndax bu jógee rek day am lu nekk seen yaram xam nga loolu nag murid daf koo baaxoo ndax ñoom dafa am loo xam day dox seen yaram ca loolu yi dox seen yaram bu dikkee du ñu tey li ñuy def looloo taxan ren jii ñu doxale woon ko nii bëgg ko saytu ba nga xam ne bi lépp dafay rafet day rafet bëgg nañu lool nag ci màggalu ren gii ndax gis nañ ci doo xam ne bii ci ak kaaraange ci kaaraange sëñ bi mosuñu ko ca gis ndax lépp ñi fi ñëw ñëpp dañoo tegu ci siraatal mustaqim bëgg nañu lool ci màggalu ren gii bëgg nañ ci lool ñoo ngi ñaan sa borom yàlla képp ku fi ñëw sa aajo faju adduna ak alaxira ñoo ngi ñaan képp ku fi teew ci màggal gii sa borom yàlla faj sa aajo adduna ak alaxira defal la saadata daari ni laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah. mbokk yi noo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Jëmm Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bu màgg bu tedd bi muy bisub màggalu Touba ñu ñëw fii nag ci Serigne bi fekk taalibe yi ñëw fi di siyaar si fekk kër gi tam macha allah mboolem fu waay bàyyi ko mi ngi ñëw di siyaar si ku tedd ki di Serigne Cheikh Jëmm Fall yàlla na ko fi sama borom doole yàggal lool te ànd ko wér nu fekk fi Serigne Maguette Niang ak Serigne Omar Doumbia ñu jël kàddu gi jox ko Serigne Omar Doumbia ci ndigalul Serigne bi. yéen a ngi ngir liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh ak Serigne Bara sama borom defal ko ba defal ko lu kay njortam di ñaanal borom kër gi di jëwriñu Cheikh Fall bi ak sëñ Modou Moustapha sama borom yàggal ko te defal ko wér ba yéen a gi maam ngir liggéeyal Cheikh Ibrahima ak sëñ Modou Moustapha sama borom defal ko ba defal ko lu kay njortam Serigne bi moo ngi nuyu ñëpp moo ngi siyaar ñëpp moo ngi jaajëfal ñëpp rawatina nag yéen waa Lamfal FM te seen njiit di sëñ Aliou Thioune waaw. mel ne ba léegi taalibe yaa ngi fi ñëw di siyaar si Serigne bi ci bis bu màgg bu tedd bi ci Mbàkke. waaw moom sax yéen fekk ngeen nit ñi wàññeeku tuuti ndax subaak léegi ci jalaw la ñu nekk joo xamee ne pour xam le ne nit ñi sëriñ bi rek lañu gëm sëriñ bi rek lañu bëgg te amuñu bis bu ëpp bi borom bis wi nga xamee ne mooy sëriñu Cheikh Rafal muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul dañuy kat santale leen ma ci yàlla ndax sama cant bopp da cee lot kon nag sëriñ Touba bu ne santale leen ma ci yàlla ni sama cant bopp da cee lot kon xam nga ni kon njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine gi nañ koy màggalee rek nii la li ko sëñ bi santaane dees na ko def ci biir kër gi waaye li nga xamee ne moo war a dem ci sëñ bi waajal nañ ko ba bàyyi ko ci barab war koo jëme ci sëñ bi du nu dajaloo rek def ay bernde jàngal xuraan jàng xasaayit dëgg la amaana waaye génnee nañ loo xamee ne moo war a jëm ci sëñ bi ber ko ba noppi ndax bala noo màggal la jëm ci sëñ bi day dem ba noppi noonu la ñuy màggalee leneen la ca toppaat mooy Cheikh Ibra Fall daa ne woon damay liggéeyal sëñ Bamba ba wuy ji sëñ Bamba sama barab di ko liggéeyal yàlla nag ci teewaayu sëriñ Modou Aminata Fall ci loolu loolee feeñee wax joojee moo xoon yàgg na waaye sëñ Modou moo firndeel wax ja ndax dafa toog dajale addiya ji jóge woon ci barabu Cheikh Ibra Fall gi yóbbul ko fi nekkal sëñ Touba
te Cheikh Ibra waxoon na lu jiitu loolu damay liggéeyal sëñ Touba bu wuy ji sëñ Touba sama barab di ko liggéeyal sëñ bi nag yónni na ay ndaw yoo xam ne ñoo ngi ci barabu maam Cheikh ba ñoo ngi dajale addi ji war koo ñëw booleeg addi yi màggal ge nag yi giléem yóbbul ko Cheikh Sidil Mokhtar Baye Fall yi noonu waaw day bàyyeekoo ci barab ba buñ ko jëlee ci barab ba andi ko kii wàññi ko ba mu mat dem ca banque ba wecceek ko ba mu doon ay béy bees doo ko yóbbul sëñ Touba kon ci Cheikh Ibra Fall dong nga gis jëmm joo xam ne da doon liggéeyal sëñ Touba ba wuy ji sëñ Damba lay jógeti ci barab ba it kenn dootu ci barkeelu dañ koy jox ki mu doon liggéeyal muy sëñ Touba Cheikh Sidil Mokhtar waaw nañuy màggalee nag ci kër gi teg ngeen ci seen bët ndax fekk ngeen mbooloo mi kilifa yi bari ñoom bu nu xëyee bu nu ñëwee joxe seen i liggéey ndax ñii ñoo composé sëriñ bi sëriñ bi am na ay rakki boppam yoo xamee ne ñoom la bokkal Cheikh Mamadou Moustapha Fall am na ay rakki boppam yoo xamee ne seen woy jëriñ ñoom ñoo bokk Cheikh Ibrahima Fall ak ay doomi boppam ak cheikh yi nga xamee ne seen i maam Cheikh Ibra Fall moo ko seexaloon ñoom ñooñee seen i woy jur yu góor ak sëriñ ak woy juru sëriñ bi muy Cheikh Mamadou Moustapha ñooñee yàlla taw féexal leen ñoom ñu ñëw jamononteeg sëriñ bi kon kenn ku ci nekk am na lu la sëñ bi laaj ci màggal gi ñii daanu sosu ay giléem ñii daanu sosu ay nag dañ ko booleeg addiya dajale ko ñëw jox ko sëñ bi ba noppi ba sëñ bi ber ko ñu door a wut ay berne yu ñuy defar seen kër Baye Fall yi noonu la ñu fas yéene màggale ndax dajaloo sew kër màggal ko ni ko sëñ bi waxee neex na waaye ñun nag li jëkk bala nu ko def dañuy jox lu jëm ci sëñ Touba ba noppi ndax ci biir màggalu sëñ bi lan ne door a ñëw nag def bernde yi sëñ bi sant ci biir kër gi ci kanam tuuti dongay daana fas yéene tudd yàlla noonu lañ koy defee ba suba ci waxtu yi ci fajar loolu fas yéene nañ ko def loolu naka jekk kullu yow min dees na ko def bi nu xëyee bi kilifa yi ñëwee di siyaar dañuy tàmbalee tudd yàlla ba mu naaj ñu bàyyi sëñ bi fatu noppalu tuuti génnaat nit ñi ñëw ye siyaar si sëñ bi ñaanal leen daal di fatu gaa ñu tàmbalee tudd yàlla minuit ba 7 heures du matin noonee la ko Baye Fall yi fas yéene def loolu nag Cheikh Ibra Fall moom mu ni mel ndax lépp Serigne Touba boo ko xoolee da nga ci gis Cheikh Ibra Fall ndax dafa waxoon ne sëñ Bamba day defar di feeñal man Ibra Fall may defar di nëpp waaye ba keroog sama borom du wël dénd ga fu sëñ Bamba samp mbërën man Ibra Fall dinaa samp sama mbër fa ca des daa di wax ne ba keroog sama borom du wël dénd ga fu sëñ Bamba samp mbërën man Ibra Fall dinaa samp sama mbër fa ca des daa di wax ne sama waati wallarti guddi gi ci alxuraan maag sëñ Bamba lay wax kon Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ni diggante mook Serigne Touba day mel ni biir loxo ak biti loxo benn mënta dem bàyyi morom ja Serigne Saliou mu baax mi yàlla na yàlla dolli leeram nee na benn jëmm ju ñu xaajum ñaar la kon nag Baye Fall yi nañ koy màggale rek mooy ni ko sëriñ bi diglee jiital seenub jëf mu jëm ci sëriñ bi defi bernde fi tudd yàlla màggal ko ni ko sëriñ bi bëggee di waxaat it ñi nga xamee ni kat dañuy ñëw di màggal si fii ci dëkk bi nañ ko defee ni ko sëriñ bi santaane ñi nga xamee dañuy tuddoo ay Baye Fall xam nañ ni Baye Fall amul jotu fo amul jotu taxawaalu kenn ku ci nekk yaa ngi sa kër wasila xool li la sëriñ bi sant nga def ko ñi ñu gis ci mbedd mi ñuy sëqali bopp ak di karaate ki taxawaalu loolu xewul ci kër gi boo xoolee kii toog xool ñi dañ ak moom donte ka mbooloo mi wàññeeku na lool ndax sëñ bi dafa toll ci bëgg a fatu ñu nite nga fi gis ñu correct nga fi gis ñoo xamee ni ku daje ak ñoom ci mbedd doo def lu dul jàppee leen ay jullit akkan ak ay taalibi akkan kon sëriñ bi moom foofee la woote ngir doomaa demee dongay Cheikh Fall it foofu lañ ne màggal gi raaxloo gi bari na jaxasoo yi bari na ñooy sëqal seen bopp di ndur lu kër gi te jotewuñoo kër gi dara ndax sëñ bi xamu leen gisu leen déggu leen kon ñu xam ci loolu gannaaw ñëpp fii daje rek ñu xam ne sëñ bi njabootam ñoo ngi fi tasaare na leen ñoom ñoo ngi ci kër yi mag yi nekkal fa sëñ bi tal na leelul karaate ci mbedd mi ak nekk ci loo xam ne sëriñ bi santaane ko sëriñ bi moo ngi sant ñëpp moo ngi gërëm ñëpp xolam sedd na di la sant yow sëñ Mamour nga xamee ni doom nga ci kër gi sët nga ci kër gi taalibi nga ci kër gi ndax sa maam moom maami sëriñ bi la woon say wayjur ñoo sëriñ ñoo Cheikh Mamadou Moussa ba ci sëriñ bi jamono ju ci nekkit xam nga li may wax it seen i jëf dana jóge foofu ñëw fi mu bokk liggéey bi sëñ bi yóbbu ca jumaa ja moo tax foo nu ñëw fekk rek lu nu xat lu nu sonn daañu leen may ci suñu bopp loo xamee ni ndax seen daayira làmp boobu fii ngeen ñëw laaj ci ndigal sëñ bi jox leen ko jamono ju ci nekk sëñ ba nga koy bàyyi xel di ko teewlu am na waxtu woo xam ne su jotee sëñ bi dana ma fa yabal ma ñëw jëmm ak yéen soññee waxtaan ci sëriñ bi loolu yëpp sëñ bay dëggal li ngeen nekk ne na ngeen gën feddal seen i laxasaay ndax dongo yi ñoo ngi koy rafetlu ndax yéen a ngi yaatal liggéey Cheikh Ibra Fall gi ndax umpale gi bari na waaye nii ngeen di def bu ko defee ngeen dem ba toog ba ci yàgg xool nit ñoo xam ne am nañu xam ci Cheikh Ibra ñu woo leen ñu ñëw toog ñu waxtaan ci sëriñ bi bu ko defee ñi amu bëgg te amuñu xam ñu jàngee ci xam ñi nga xamee ne amoon nañ bëgg ñu yokk seen i pastéef kon sëñ baa ngi sant ñëpp moo ngi gërëm ñëpp laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha
إلا الله لا إله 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 إلا الله jara am maam Cheikh Ibrahima Fall jara am maam Cheikh Ibrahima Fall sant Sëñ Tuubaa rek bëgg Sëñ Tuubaa rek